asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa leen nuyu di leen ziar ku gis bis bii nag xam ne egsi nañ ci bis bi Serigne Khadim Mbacke Mouhamed doon ñëw seet si ndawam mi ku gis jëmm ji ñu taxawal xam ne mooy jëmm ji jiite bànqaasu organisation kon soxna Ndeye Faty Ndiaye ñu ngi leen nuyu ginnaaw boo nuyoo pare nga yóbbaale sa laaj bu njëkk muy commission bii nga féete di organisation lan mooy baatu olofam. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu di leen ziar di la fay soxna Nogaye Ndiaye bànqaas bi nga xamante ne nag moom lañ faree di organisation baatu olof bi mi ngi nekk liggéey beeg taaru mbooloo mi. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si leeral am solo yooyu kon dafa mel ni ñun ñëpp ñoo ko déggandoo képp ku xamul woon lan mooy baatu olof organisation rek xam nga commission bii di liggéey bi ak taaru mbooloo bi ñaata cat la séddalikoo ak yan la. soxna Nogaye Ndiaye bànqaas bi ñu féete di organisation mi ngi séddalikoo juróomi cat bi ñu njëkk di installation bi ci topp di restauration bi ci topp di hébergement bi ci topp di internet bi ci topp di sécurité yooyu ñoo ñëw. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si leeral am solo yooyu kon dafa mel ni ku xamul woon juróomi cari organisation yëpp léegi xam nga ko bànqaas car bii di installation lan mooy liggéeyam si biir daara bi ak bi ngeen xëyee ba tey lan ngeen fi liggéey ba xam am ngeen fi ay jafe-jafe wala déet. waaw jërëjëf soxna Nogaye Ndiaye installation moom mel na ne liggéeyam mooy yor wàllum installé wàllum rajo yooyu ndax suñu xaadi mel na ne buy wax fekk balaa wax jee am jëmm rek ak ziar bi dangaa installé bagage matériel yi nga xamante ni moom lay waxee muy rajo yeeg yooyu loolu mooy installation amuñu ci benn jafe-jafe nag. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si leeral am solo yooyu kon beneen car bi si topp di installation lan mooy baatu olofam ak bi nga xëyee ba tey lan ngeen fi liggéey ba xam amulee fi benn jafe-jafe. installation baatu olof bi restauration baatu olof bi mooy comme ça ñu nekk ci wàllum wàññi comme ça gis nga ziar bi tey jii mooy nekk ci wàllum café gi di def ndax ziar bi yaakaar naa mënut a ñàkk café. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si leeral li am solo yooyu te bi ñetteel bi di hébergement lan mooy baatu olofam ak lan la fi liggéey suba léegi ba xam am na fi ay jafe-jafe wala déet. waaw jërëjëf soxna Ndiaye hébergement mooy ñi nga xamante ni ñooy héberger waa gan ñi daal ndax boo demoon xëy na bu fi événement amoon mu nekk waa daal sot suñu Xaadim Mbàkke waa hébergement ñoom ñooy nekk fi nga xamante ni ñoom ñooy dalal gan ñi. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si tontu leer yooyu kon ñu ñëw si ñeenteel bi rek muy internat lan mooy baatu olofam ak bi nga fi xëyee léegi lan la fi liggéey nga xam am ngeen fi ay jafe-jafe wala déet. waaw jërëjëf soxna Nogaye Ndiaye internet mel na ne mooy ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum bagage daara bi mel na ne nag comme ça tey jii ziar bi nii ñoo kenn dañ koy jox kenn koo xamante ni mooy njiit ñooy moom lay yor bagage yi day xam ne moom mooy yor bagage yi képp kuy luñ fa jël ak lu fa génn yëpp da koy xam loolu mooy internet. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si tontu leer yi kon dañuy ñëw si bi si mujj rek muy sécurité lan mooy baatu olofam ak bi ngeen xëyee ba léegi lan ñoo fi liggéey si loo xamante ni sécurité la. jërëjëf soxna Ndiaye sécurité mooy wàllum kaaraange gi baatu olof ndax moom ñoom ñooy sécurité ndax suñu xaar bi muy ñëw gis nga il faut que di nga def sécurité ba dara du ko baare ndax di nga def sécurité ba nit ñi comme ça dara jugee woon ci àll ba pour bëgg a gaañ nit ñi dara du mën a jël ndax sécurité moo koy téye. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye si tontu leer yooyu kon dafa mel ni ñëpp xam nañ sous commission organisation ñaata sous commission la xam ku ne xam nga sous commission yëpp ku ne xam nga ban tamit moo si baatu olofam kon tamit dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu gu mujj li nga xam bëggoon nga wax te suñuy laaj àggu fa. jërëjëf soxna Nogaye Ndiaye mel na ne nag lépp luñ ko xam si ne naroon nañ kaa wax rek mel na ne laaj nga ñu ko da dañuy waral def ni nii képp koo xamantoon lan mooy organisation ak sous commission yi nga jaaree fa xam ko ndax mel na ni dina bokk ci loo xamante ni dina jëmmal liggéey ndax organisation moom yàlla organisation moom dafa mel ni moom li ma déggee li baatu olof bi rek mooy yor wàll liggéey ba taaru mbooloo mi ndax moom foo dem rek moom moo yor taaru mbooloom ndax mel na ni ziar bi tey boo ko organisé bu woon tey jii bu dikkee kenn du nawloo ziar bi bu baax kenn nawloo waa daara bi kon Nogaye Ndiaye mel na ne suñu kàddu gu mujj noonu la woon wasalaamaaleykum. jërëjëf soxna Ndeye Faty Ndiaye
si tontu leer yooyu kon dañ leen di jaajëfal képp ku ñu topp ci suñu site bi ak suñu groupe WhatsApp bi noonu tamit lañ leen koy ñaanal rek ngeen toppaat ñi si yeneen i bànqaas ak si yeneen i naataango di jaajëfal suñu cameraman bi tamit jàkkaaroo ñun di ñu ko jëlal ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu mbooloo mi di nuyu képp taxaw ni seetaan tey nag di nuyu képp xamante ne dina toog nii sant ak képp ñu topp suñu groupe WhatsApp ku gis bis bi mooy bisu Serigne Khadim Mbacké doon ñëwee di seet si ndawam yi fii ci Bayla ku gis jëmu ji nag mooy jëmu ji jiite culture di soxna Ndeye Fatou Ndiaye moo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyoo bu baax di ziar ñu ngi delloo ziar bu baax soxna May Maw yi nga xam ne yaa ñuy defal interview bi ñu ngi nuyoo bu baax a baax di ziar. jërëjëf soxna Ndeye Fatou Ndiaye ci kàddu yu am solo yi ñu jaar kon soxna Ndeye Fatou Ndiaye dañuy ñëw ci sa laaj bu njëkk di commission bii nga faree ñaata car la séddalikoo ak yan la. waaw jërëjëf soxna May ci laaj bu am solo boobu buñ nee commission culture nag mooy éducation ba tey culture buñ ko waxee mooy lépp loo nga xamante ne ni mooy jàngale wàllum yar ak diine ak aada loolu mooy culture ci baatu olof séddalikoo na nag ci ñetti bànqaas bu njëkk bi mi ngi tudd recherche et documentaire bi ci topp mi ngi tudd éducation bi ci des mi ngi tudd animation kon ñetti bànqaas yooyu la culture àndal. jërëjëf soxna Ndeye Fatou Ndiaye ci tontu am solo boobu kon ñu soxna Ndeye Fatou Ndiaye dañuy ñëw ci sa ñaareelu laaj lii di recherche et documentaire lan mooy baat olofam ak lan la jot liggéey ci biir ziar bi. waaw jërëjëf soxna May si question bi recherche et documentaire nag boo ko déggee mooy recherche buñ nee recherche mooy lépp loo xamante ne nii tënku na si jaar-jaar ak ay gëstu yoo xamante ne nii man naa ne mag ñoo ko fi bàyyi woon ak lépp li nga xamante ne nii jiitu na sa juddu nga bëgg koo xam da ngay dem def si ay recherche léegi nag boo recherche yëpp ba nga xamante ne nii am nga si lu bari nga boole ko nag def ko benn document loolu la ñuy tuddee recherche et documentaire. jërëjëf soxna Ndeye Fatou Ndiaye kon soxna Ndeye Fatou Ndiaye lii di animation lan mooy baat olofam ak lan la jot a liggéey ci biir ziar. waaw jërëjëf soxna May animation nag boo ko déggee mooy si bànqaas bi nga xam ne mooy éducation moo bokk si éducation mooy lépp loo xamante ne nii moo yor wàllum animation bi ci daayira bi ak ndaje yi ak yu demee ni ki noonu maanaam bu fekkoon daayira soppe Serigne Khadim bu Bayla bii am na kuréel boo xam ne dañu ko ciy taxawal waa animation ñooy taxawal loolu bu fekkente ne nii ay taalif yuñ fi war a def ak yenn sketch yoo xamante ne nii ñu ngi ko siy amal waa animation yi ñoo koy amal ak étudiants yi nga xamante ne nii ñu ngi koy tijjee daayira yi di ko tëj loolu rôle waa animation la ak xasida yi ak séddale wàllum kurus yeeg yu demee ni ki noonu yooyu liggéeyu waa animation la. jërëjëf soxna Ndeye Fatou Ndiaye ci kàddu ci tontu yu am solo yooyu kon soxna Ndeye Fatou Ndiaye document lan mooy baat olofam ak dan la jot a liggéey ci biir ziar. waaw jërëjëf soxna May buñ ne éducation mooy lépp loo xamante ne nii moo yor wàllum yar bi ak jàngale mi si daayira bi éducation nag buñ ko waxee yaakaar naa ne yow buñ ne rek da ngaa bokk éducation yow sa jëmm rek da ngaa war a éduqué wu si boppam éducation dafa war a wone wu si jëmm ba pare nga doog koo wone éducation moo yor bépp yar bi nga xam ne mi ngi am si daayira bi si ndaje yi bu ñu dajee yow buñ la gisee rek dañoo war a jëlee si yow éducation da ngaa war a éduqué wu ba pare wàllum éducation daal boo ko déggee mooy maanaam lépp li nga xam ne wàllum yar bi ak tey ak dal gi nga xam ne mi ngi am si daayira bi ndaje yi ak yu demee ni noonu moom bànqaas boobu moo ko yore ci commission bii di culture. jërëjëf soxna Fatou Ndiaye ci tontu am solo yooyu kon soxna Fatou Ndiaye bi ñu xëyee sa ñetteelu laaj mooy bi ñu xëyee ba fi ñu toll nii yan jafe-jafe ngeen am ci biir ziar. waaw ñun nag daanaka rek amuñu si ay jafe-jafe ndax ziar bi wax dëgg yàlla neex na lool te ànd nag mbégte sedd na suñu xol te niñ ko yaakaaree itam amee na noonu te am nañ si lu kawe suñu njort tamit te wax dëgg yàlla man de maa ngi sama bopp maa ngi sant ñi ma xam ne ñoom laa ko àndaloon ci suba ba tey wax dëgg yàlla fépp fu ma leen woo wuy nañ ma ba ñu dalee waaj ziar bi ba tey manoon nañ ne dama bëri wax dama lakkale
lu ne ñu wax ko waaye defuñu loolu lépp fu ma leen woo wuyu nañ ma topp nañ ma si lépp li nga xamante ne nii moom laa leen di woo ba nga xam ne ànd nañ ko si liggéey bi nga xam ne amaloon nañ ko ci ba defee ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee ba gis ci lu kawe suñu njortu wax dëgg yàlla maa ngi leen sant bu baax ci soo ba tey wax dëgg amuñu benn jafe-jafe boo xam ne gis nañ ko ci ziar bi boo xam ne mu ngi jugee si ñun. jërëjëf soxna Ndeye Fatou Ndiaye tontu am solo yooyu kon soxna Ndeye Fatou Ndiaye dañ lay bàyyi ak sa kàddu yu mujj xamante ni bëggoon nga ko wax te suñu laaj àggu fa ak xamante ne bëgg nga koo dénk seen waa commission. waaw jërëjëf soxna May kàddu yi nag du doon lu dul kàddu yu sant di la sant yow mi nga xam ne tamit yaa taxaw di ma defal interview bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant bépp ki nga àndal ci say ay bànqaas di sant sama waa commission maa ngi leen di sant bu baax ay ndaw lañ waaye teewul am nañ jom jàmbaar lañ nangoo nañoo liggéey te wax dëgg yàlla bëgg nañ li ñuy def maa ngi sant seen waajur yi tamit ndaxte bu leen neexoon bu ñu wooyee seen doom yi ñu lànk bañ a leen a bàyyi waaye ba ñu deree waaj ziar bi ba suñ joon yàlla tey fépp fuñ leen woo bàyyi nañ leen ñu ñëw ñu nekk ci répété yeeg jàng meeg yu demee ni ki noonu ba nga xam ne defee nañ ko ni nga xam ne noonu lañ ko mbébétee woon ba am si lu kawe suñ jotu ñu ngi sant bu baax ñëpp di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at yu baree bari bu déwénee mu dàq ren lool li ñu mën déwén li ñu mën ren ñu mën déwén lu ko ëpp ñu ngi ñaan bu baax a baax di sant tamit foofu rek la ñuy wàccee suñuy kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu képp koo xamante ni ñu ngi toog di ñu seetaat waaye foofu lay jaaree di nuyu képp koo xamante ni ñu ngi topp suñu groupe bu WhatsApp ku gis bis bi xam ne mooy bis bi Serigne Khadim Mbacké ñëwee di seet si ndawam yi si Bayla ku gis jëmm ji nag xam nga ni mooy jëmm ji jiite bànqaas bi ñu naan xolu daayira bi kon soxna Absa Thiam ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum mbooloo mi may nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu tamit képp koo xamante ne yaa ngi taxaw di ñu seetaan waaye tamit di nuyu sama naataango bi nga xamante ne moom laa àndalee liggéey bi kon soxna Khoudia Thiam commission bi may jiite mooy commission bi ñu naan commission sociale. jërëjëf soxna Absa Thiam ci tontu ba am solo boobu noonu mooy soxna Absa Thiam bànqaas bii nga pare ñaata car la am ak yan ak yan. jërëjëf soxna Khoudia Thiam ci question bu am solo boobu bànqaas bi ma féetam am na ñetti car li si njëkk di développement relation ak santé. kon jërëjëf soxna Absa Thiam ci tontu yi am solo yooyu noonu kon su commission bii di développement lan mooy baatu wala xam ak lan la commencé. sous commission développement nekk na comme sous commission boo xamante ni moom mooy wàllum jënd ak njaay bi lépp loo xamante ni bëgg nañ koo développé ci commission bi wàllam moom mooy jënd ak jaay loolu moom moo nekkoon baat sous commission développement. jërëjëf soxna Absa Thiam ci kàddu yi am solo yooyu noonu kon sous commission bii di relation lan la commencé liggéey ci biir daayira bi. commission relation commencé na di liggéey si daayira bi depuis bi daayira bi commencé ba tey doon na rattaxal ay diggante lu si mel ni ñaar numéro ñu dem dox te diggante ba rattax danañ tamit dimbalante ku feebar wala loolu moom moo nekkoon baat relation. jërëjëf soxna Absa Thiam ci kàddu yi am solo yooyu noonu kon soxna Absa Thiam sous commission bii di santé lan mooy baatu wolof bi. sous commission santé baatu olofam mooy sous commission bi naan set setal lu ci mel ni tey bale basang yi di set setal fépp foo xamante ne takk na. jërëjëf soxna Absa Thiam ci kàddu yi am solo yooyu noonu kon soxna Absa Thiam bànqaas bi nga pare ndax am ngeen ay jafe-jafe ci biir ziar bi ak yooyu. bànqaas bi ma fare muy bànqaas développement wax dëgg fa neex yàlla defe nañ ko lépp luñ ko bëggee ndax xam naa liggéey bi jaar na yoon waaye tamit di sant ñi nga xamante ne ñoom laa ko àndaloon. jërëjëf soxna Absa Thiam ci kàddu yi am solo yooyu noonu kon dañ lay bàyyi sa laaj bu njëkk rek dañ lay bàyyi sa laaj bu mujj loo xamante ni bëggoon nga koy wax suñu laaj àggu fa. xanaa di sant rek di am contentement bu baax si waa communication ndaxte lii tamit am na solo tarap ngay liggéey ñu ñëw di la ko laaj nga koy xamal pour nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp sa ginnaaw dama def tamit di sant sama naataango yi nga xamante ne ñoom laa ko àndaloon liggéey bi ci suba ba tey wax dëgg fa neex yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm tey bu leen neexoon toog seeni kër mais defuñu ko bàyyi maag lépp mais defuñu ko dañoo ñëw àndal ma liggéey bi ziar bi moom wax dëgg fa neex yàlla di ñaan rek balaa bu déwénee incha allah rabbi mu gën a am doole mais ren moom wax dëgg fa neex yàlla ziar bi moom liñ ko bëggee woon yëpp def nañ ko di sant képp koo xamante ne toppoon na ci sama ginnaaw ndax mënoon nañ ni njiit nga yow laay def lépp mais bàyyeewuñ ma dara dañoo ñëw ànd ko ak man wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi topp ñëpp suñ si
kon nag tey ku gis bis bi ñu nekk nga xam ne mooy bis bi nga xam ne si la Serigne Khadim Mbacké ñëw seet si woon ndawam yi ma nekk samay kàddu dama koy sof fi sama naataango yëpp daanelee mu mel ne ku ma gis xam ne damaa yor micro trottoir bi di ku gis jëmm ji ñu taxawal nag xam ne mooy ñitu daayira bi kon Serigne Cheikh dañ lay bàyyi nga nuyu mbooloo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaare bu baax di feeñal suñu mbégte bu baax a baax ci bis bii ak gan gu tedd gi ñu amoon muy Serigne Khadim Mbacké Mouhamed. jërëjëf Serigne Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu dañ lay suñ laaj bu njëkk nag mooy tey jii mu mel ne ku ñu gis xam ne dañ doon def dañ fee amoon benn ziar boobu nag léegi dañ si par exemple comme nan nga gisee ziar bi. waaw jërëjëf soxna Ndeye Diop laaj nga laaj bu am solo ziar bi gis naa ne lu am solo la ndax ay ndaw ngeen yoo xam ni leen mën leen itteel lu bokkut ak jub waaye lu bokkut ak yoonu lislaam yàlla kon alhamdulilah bi ñu leen xiiree ci lu mel nii di ci dolli di leen ci soññi di ñu xam ne lislaam li muy yaatu ay tout temps commune rek ko taxaw àndoon ak Seydina Muhammad di ko taxawal muy ñuy woowee saxaabatu rasul li ëpp ci téere fiq yi nga xam tamit Serigne Touba Xaadimu Rasuul def na ko ndaw yi la ciy soññi di ci wax ak ndaw yi boo ci seet loolu ci mel ni yaa ayyuha sibyaan la tastaqilu anil huda wa bi ulumi fastaqilu bi xisi wa tilaawa wajtani bi majaalisa saqaawa kon loolu ndaw ñe na cee waxal ak yeneen téere yu fasantikoo kon di am mbégte bu baax a baax ci seen taxawaay yéen ndaw yi di leen yàlla xiiree ci lu mel nii di taxawal ay bisi diine di ci woo ko mel ni Serigne Khadim Mbacké mu ci waxtaan ak yéen di ci fàttalante ak ñun ci yoon wi war a tege muy yoonu siraatal mustaqim. jërëjëf Serigne Cheikh Fall mu mel ne tontu nga comme niñ la ko laajee si ñaareelu laaj bi nekk mooy bañ dalee Serigne Khadim bam dalee ñëw fekk suñu ba tey mi ngi mel ne ñu ngi ci suñ 3e année léegi mu mel ne ñun ñoo ngi suñ 3e année comme yi fi doon jot a jaar ak yii nii lu leen wutale. waaw mel na ni biñ njëkkee commencé def ziar bi dañ ko doon fekki dëkkam bi ñuy wax Hawdul Mawrud waaye yàlla dogal ci mbaaxam ak yërmandeem mu gis jafe-jafe dem gi ak jafe-jafe mbooloo yi mën a amandoo oto buñ demee tax mu daal di ñuy wax ne nañ koy xaar fii ci Bayla dajale fi mbooloo mi ci kër Serigne Cheikh Thiam mu di ñu fi fekk ngir ak jàpp ndal loolu moo tax ñu def ko fi nag lu toll ci ñetti at waaye wax nañ daa mel ne am nañ seetlu ci ne at bu nekk mooy dàq ba jiitu ngir mobilisation mbooloo mi ak seen pas-pas ak seen taxawaay ren ji nag da cee rawati mu soññee ci poñ yu am solo muy poñ yi nga xamante ni mooy tawati xol kon li ñuy ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullah daa mel ni kon loolu moo ëppoon solo ci waxtaan bi kon yamanal foofu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant it suñu site bi di Touba Taïf TV Taïf Mbacké TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay suñu xool sedd na guy wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Cheikh Fall kon mu mel ne man foofu laay yemalee samay laaj di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Taïf Mbacké TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw.